waaw Fall maa lay siyaar bu baax a baax a baax a baax di nuyu gars yi te yéen a ngi fii Grand Médine tali bu bees waaw safaru café gi waaw di ko def chaque année muy neex te dañoo gis chaque année bu ñu ko defee dañ ciy gis yokkute boo xam ne maanaam kon mbiru Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te nag wax dëgg yàlla organiser booloo dajale seen alal seen xaalis seen lépp wut ay nag ay xar ay gileem pour jox ko jaamu yàlla yi ñu xewul loolu jaamu yàlla mu koo gën a rëy waaw ndax maanaam nit xiif nga jox ko mu lekk rek loolu dafa nekk tuyaaba boo xam ne lim gën sax bari na kon nag macha allah waa café gi dañ leen di ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen yokkute ay xale lañ nag kenn amu ci sax maanaam xëy bu dëgër mais dañuy jaayante bu ñu paasee nii dañuy jaayante seen fukk seen juróom lépp pour dooleel affaire yi kon nag wax dëgg yàlla macha allah neex na. waaw non fii tali bi la rek dina ma fekk sama koñ wax dëgg yàlla ñoom buñ xewlee rek maa ngi fi bu ma xewlee ñu ngi ci kon nag ñu mënta taaxal boo dañuy jàppante man awma ñu dul ñi awma ñu dul booy awma ñu dul ñoom wax dëgg yàlla moo tax tey dama bàyyi lépp ñëw taxaw maa ngi ci biir organisation bi kon nag tubaarkàlla wax dëgg yàlla suba ba tey doo dégg ñu naan ñetti gileem la woon ak ñaari xar ak bëy ginaar ak yooyu parce que li ci ëpp solo maa ko njëkkee waaw. dégg naa de Grand Médine à chaque fois dañ leen di taxé yenn yi Grand Médine dafa am benn carte d'identité boo xam ne kii ñoom ñu nekk ay jeunes am engagement boobu noonu nga nekk nit boo xam ne ñëpp la xam tey loolu ci mën a wax. non Grand Médine moom lu dul baax amul ndax boo non da ngay déglu ndax boo xoolee 17 jàkka la am benn baax. waaw te baax moom ma tëj fële gis nga sax tëju kon nag wax dëgg yàlla foofu mu mënoo taxaw ne lu bon li moo ëpp lu baax fii gars yi dañuy jaayante gëm seen bopp xëy liggéey c'est que nag waxum li am fii moo am fépp ndaw yu sës ndaw yu bëgg a xëy ndaw yu xëy ci seen i parents yi soxla mbir mënuñ ko am amuñu luñ liggéeyee ñu nekk ci mbedd mi di def seen yëf loolu moom maanaam du Grand Médine maanaam fépp la am ndax boo nekkee góor toll fi nga war a jàngee nga jàng war a am amoo war a bëgg liggéey gisoo loolu liggéey loolu après boo gisee leneen loo xam ne lu la këf day yomb loolu nag moom amul lenn luñ ci wax ndax Grand Médine wax dëgg yàlla man fi laa dëkk fi laa jàngee fi laa jongoo kon nag wax dëgg yàlla mënoo fee wax loo xam ne gisuma ko fi ma koy nangu fii lu baax lañ leen xamee ay jeunes yu dëggal seen bopp ay jeunes yu ñeme coono ay jeunes yoo xam ne ay jaayantakat ay jeunes yoo xam ne dañoo am lu ñuy bañ loolu lañ fi gis wax dëgg yàlla man gisuma fi koo xam ne day yàq. dégg la waaw comme ni ñu koy déggee ci yeneen gox yi rek des fois ñaari nit jotee xeex loolu moom fépp la am waaw jamante yooyu yëpp maanaam ni ñu koy déggee fii di ko déggee feneen foofu nga koy dégg mais en tout cas daal moom la ma xamal Grand Médine laay wax booy wax ci moom da ngay wax li nga xam ne moom nga xam ci moom lu baax bu jeexee nga nopp lii laa xam ci Grand Médine du ma leen sosal du ma leen duulal du ma leen waxal lenn loo xam ne xaw ma ko baax gën liis loolu fii Grand Médine fii la fekk baax waaw yow loo def neex na ma waaw man maa ngi samay entraînement rek waaw instant bi nii non instant pour l'instant ne aw ma combat arène genre waaye maa ngi ci MMA bi am naa ci combat quoi. non du dara man aw ma problème promoteur juste des fois nag adversaire yi mooy xaw a jafe yow ñi nga bëgg a bëreel duñ bëreeg yow bëgguñoo bëreeg yow ñi bëgg a bëreeg yow bëggoo bëreeg ñoom comme que làmb ji noonu lay doxee man nekkatuma fi di may kenn chance wala may kenn loo xam ne loxo léegi man damay nekk su ma grand yi ci kaw buñ ma mënta may loxo ma bëreeg ñoom ma dem MMA bi. ñoo may booyu loxo pour ñu bëree. ah waaw mais lamb moom moo demee noonu nit ku ci nekk bon ñu ngi may booy sens mais booy yi ñu yaakaar ci ñoom dama ne grand yi ñu ngi may booy sens mais en général ñu ngi may sens mooy ñu yaakaaree ci ñoom ndam
voilà mais bu ñu xamee ne yow mii bu ñu la mayee sens bu ñu ci génn bu ñu la may sens moo tax ñu bëri lamb ji boo fi nekk lamb ji yambar lañ ko boo nekkee jàmbaar duñ la jël boo xoolee ñu taxaw di am problème mu combat yi bu bëre jotee dañuy bëre bu xeex jotee dañuy xeex moo tax en général ñu am problème mu combat mais booy daanu tey di daanu koo ñaan loxo mu may la pour daan la pour mën a jóg moo tax affaire yi doo comprendre en tout cas daal man maa ngi sama rëbb du entraînement su ma amul combat arène dem MMA bi. mais MMA ndax arrangé na waaw loolu man maa ko bëgg. waaw c'est que man nag yàlla daa dogal man ama rek xam nga man genn wàllu musiba entier moo ko gën man problème dama koy romb jël ko ruy ko def ci meew ba mu saf man naan ko man damaa dawul lool. voilà. mais arène am na lamb bu am na mbër boo xam ne peut-être tey teg nga ko sa bët. waaw ñi ma teg mooy ñi si kaw rek fi ay bii bi rek fa laa teg sama bët. 5 yooyu laa teg sama bët. ñooñu laa teg sama bët. empereur beeg roi des arènes beeg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw 5 yooyu nga wax ñoom laa teg sama bët yeneen. voilà na gars yi waaj naa bi maa ngi ci am naa combat MMA ci loolu laa nekk di ko préparé su ma amee combat ndax matin bi maa ngi dem salle MMA entraîné ngoon bi maa ngi dem écurie ba di entraîné bàyyiwuma sama bopp su ma amee combat arène dem bëre ji su ma amee combat MMA dem bëre ji man damay liggéey quoi aw ma temps donc j'ai pas du temps à perdre voilà très bien jërëjëf waa di gërëm ñëpp rek di sant ñëpp di ñaanal xama rek waa café gi bu baax a baax si seen initiative bi ñu nekk ak jigéen ñi ak góor ñi parce que waa Grand Médine ñëpp a génn daje def safar bu rëy du ma wax sax safar bu rëy safar bu saf lañ def waaw safar bu neex wax dëgg yàlla di waajal màggal te niñ koy defee fii noonu lañ koy defee Touba kon nag tubaarkàlla màggal gi ñu jub si yàlla na yàlla lépp lu fa waay ñaan rek ak lépp lu waay yéene rek bay bas def safar geeg lépp lu ci waay ndax li sarax la defar ay ñam jox ko jaamu yàlla yi ñu lekk loolu sarax la sarax boobu nag lépp lu ci waay coono bu ci waay daj rek yàlla na la yàlla fay sa coono ak ñi nga xam ne mooy borom bés bi xamal di ñaanal yàlla def ci réew mi jàmm màggal gi ñu jëm si gars yi nañu def ndànk rek dem ndànk yegg dal ndànk tubaarkàlla Touba tamit ñu xam ne maanaam dëkk boo xam ne dañ fa dem pour jaamu yàlla bu fa kenn sàcc bu fa kenn def loo xam ne waroo ko faa def na nga boo xamee ne màggal moo la yóbbu demal màggal yi nga xam ne moom nga fekki moom ngay fekki Touba la fa borom Touba di bañ baafaal di ko fa bañ te xalifa général di ko fa bañ yooyu boo demee xam nga ko yaa ko gën a tey bu ko def boo demee bu ko fa def demal màggal ci jàmm ñibbi si jàmm noonu la demee nag ñun nag màggal gi ñun moom comme sama genre yi sëñ Touba li may wax rek am na lépp sëñ Touba am na ay jaayantekat am na ay toggkat am na ay raxaskatu bool am na ay ñoo xam ne maanaam ñooy dem màjjaal ñun nag ñun yàlla daf ñoo doon ñun boo gisee suba ba tey laalu ma yëkkatiwuma teguma ñun ay consommateur la maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci waaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbana yeeg di wuti matak di wuti di ray naga yeeg ñëpp ñun la ñuy liggéey ñun ñoo tax ñu koy def ñun consommateur kon nag ñun consommateur yi nañ ñu bàyyi xel xam nga te xam ne ñun dañuy ñëw uniquement màggal it pour consommer man moom xaw ma ban kër laay daal waaye kër gi may daal na fexe rek maanaam waañ bi néeg bi douche bi loolu laa yaa ko bëgg néeg bi may daal na ma waañ bi fekk ni sama biram douche bi jege ma nga xam ne damay yeewu fudd dugg ci waañ wi chargé dugg ci douche bi déchargé ñëwaat ci néeg bi récupéré ci loolu daal laa ne wasalaamaaleykum wa rahmatulah